da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. ca yàlla mu nekkoon lu doy waar lool Mareem ci biir nelaw yi mu gis jékki-jékki sant ne dañ ko xoj mu xippi gis ne ki nga xam ne moo ko doon xoj mooy xale bu jigéen boobu di doomu bàjjaram mu bokkoon ak moom fanaan muy Bella wante Bella mu ngi yor kanam gu ñàng ba noppi làmmiñ bi di génne benn jaan mu tiit nag dégg Bella di ko wax ne ko di nga bàyyi Aliou noonu mu naan dinaa ko bàyyi di yuuxu yoo xam ne mënul génn noonu mu jékki-jékki rek dal di fipp rek dal di tiit dal di jug bu mu jugee gis ne dafa doon gént gis foofu ne selaw mu xool gis nga xam ne mooy Bella dal di tëdd di nelaw di xërëng Mareem di apaat yu métti di apaat yu métti bët yi xonq cur nag mu tiit lool mu xool Bella xool ko bu baax a baax daal ne waa Bella moo ngi nelaw mais lan moo tax mu soppali ko tiim ma kon man dama doon gént daal ne seet man de commencé waat naa am problème lii de depuis may amee fukki at yu tegal laa gëj a gis lii ndax boobu laa gëjoon dëkk ak Bella bokk ak moom benn néeg foogoon naa lépp changé na ndax ñëw na fii am nañ quelques jours deful dara ndekete tey la ma doon xaaree yii laa daan gént ay jamono mais léegi dafa gën a pur ndax Bella dafa yor beneen xar kanam bu muy feeñal soo xamee ne gis naa ko ci gént ba noppi li mu ci gën a jaaxal mooy Aliou bi mu naan naa ko bàyyi pour lan may bàyyi Aliou ak Aliou moom Bella moom lu yoonam sama diggante ak Aliou boobu moom Mareem moom innocent la xamul ci mbir yi dara affaire yi ub boppam nag jaaxal ko lool mu jaaxle trop xamul nan la war a def mu toog ba mu yàgg ñemeetu la tëdd ca lal bi bokk ak Bella benn lal mu jëkkati téléphone am xool montre bi gis ne ay 3 heures quelque yooyu moo jot mu xam ne guddi na lool boobu moom Bella ngi xarañ rek di nelaw rek nga xam ne moom yëgul dara ci li xew Mareem nag affaire yi bizarre ci moom mënul comprendre te xamul nan lay def xamul kum ko mën a waxal kum ci mën a waxal noonu mu jug daal di lal ci suuf daal di tëdd daal di léemu jàng ayatu kursi yu wax bismillahi rahmaani rahim allahu laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ba aliyul azim daal di raayoo daal di tëdd nag wetu bankalu nag tiit lool di lox nag noonu mu tëdd gëmm ay bëtam ak tiitaange googu ba daal di nelaw bi mu yeewoo gis na bët set na waaye Bella moo ko yee da ko tàppal Mareem daal di tiit daal di jug Bella fekk boobu moom sangu na ba sol yéreem war a dem jàngi daal di ko waa yow boobu léegi maa ngi lay bàyyi ngay nelaw wala moo tax tëddoo ci kaw yow tamit nga tëdd ci suuf
Mariam daal di tiit ne ko Bella man de damaa xawoon sonn démb daal sama yaram bi moo tàng may ragal ne est-ce que du sibru ma doon la ko bañ a wàlle moo tax ma tëdd ci suuf. Mariam ne ko loolu de garaawul ne ko boo xëyee da ngay dem pharmacie nga wut ay garab. Bella daal di koy wax loolu ne ko boo xëyee da ngay dem pharmacie nga wut ay garab nga naan wala dem hôpital ñu xool la. Mariam ne ko loolu laay def kay. Bella nag bizarre lool ni mu gisee Mariam bizarre ci moom lool waaye mu jàpp ne xëy na Mariam rek dafa am lu koy métteeg yooyu rek mu daal di ne ko kon baax na maa ngi dem jàngi mu ne ko baax na waaw. jour boobu nag Mariam dafa waroon dem jàngi mais moom dafay naajee xëy parce que 9h la war a départ parce que ay 10h 11h yooyu la war a dem wante moom Mariam moo ngi jaaxle trop boppam tëju lool xamul naka lay def moo ngi dugg si toilette bi di sangu waaye di xalaat rek nga xam ne balaa muy pare bay sol yére sax fekk na naaj na fekk boobu papaam moom xëy na ba dem waaye bu xool téléphone gis ay appelu papaam appel absence nga xam ne papaam bi muy xëy woo na ko Mariam daal di woo papaam papa ñu ko waaw Mariam yow yaay booy woo naa la ba sonn yow tey da nga biddanti da nga naaje xanaa 9h ngay xanaa 8h ngay dugg kii 10h ngay dugg boobu mu ne ko waa 10h quelque lay dugg tey damay naaje dugg mais dama gis nga woo ma xam naa ne tey dama xawoon sonn nag sama yaram bi doon xaw a métti ak yooyu nag moo tax papa ji ne ko xalaat naa loolu xalaat naa ne nelaw yi daf la jàpp nga nekkoon doon nelaw ñëw boo wàccee del noppalu nag dangay bàyyi yenn activités yi soo wàccatee boo reeree ba noppi da ngay teel a tëdd nga noppalu mooy tax nga mën a nelaw bu baax Mariam ne ko baax na amul benn jafe-jafe noonu Mariam xëy daal di jël taxi moom dem jàngi waaye Mariam journée bi yëpp jaaxle ci la nekk boppam tëju mu jaaxle lool ndax mënul waxtaan ak baayam mënul waxtaan ak yaayam ndax mbirum mbokk la te wóoru ko ndax ki nga xam ne mooy Bella dafa am lu nekk ci moom wala déet parce que affaire yi bizarre na moom toujours yu mel nii su fi Bella nekkee rek la koy gis waaye su fi Bella nekkul du ci gis dara loolu nag jaaxal ko lool sax. Mariam woyal nekkinam ci université bi woyal njàngam Mariam jaaxle lool nag wante moom bu nekkee ci université bi moom ak Aliou Fall di copain boobu ñoo ëpp lu ñu nekk ndax ñoom ñaar ay xarit lañ benn ñoo bokk classe ñoo ëpp lu ñuy toog di waxtaanandoo di jàngandoo seen ay leçon bu ñu wàccee itam ñooy toog ci cours bi noonu ba heure ñibbi jot ñu daal di tàqalikoo Aliou Fall dem seen kër Mariam dem seen kër lu ëpp nag Mariam papa moo koy jël si ñoom ñaar sax dem nañ ba daanaka seenu njàng léegi mu mat nga xam ne jàng nañ daal ba wala am ay licence ci université boobu waaye ki nga xam ne mooy Aliou jour boobu dafa seetlu que ne Mariam dafa mel ni ko am jaaxle dafa am ay pensées daal di xalaat ak yooyu mu xool Mariam ba mu yàgg laaj ko lan moo xew te dafa mel ni nekkoo de Mariam tiit ne ko Aliou ne ko yow maa ngi wax ak yow sax déggoo ma lu xew Mariam ne ko dara Aliou ne ko da nga may nëbbu yow daaw comporté woon nii de am na lu xew de mu ne ko bilaay dara man daal damay tëdd nelaw di gént ay gént yu doy waar yoo xam ne daal du ma comprendre Aliou ne ko gént Mariam ne ko waaw Aliou ne ko gént moom dafa doy waar yow booy tëddati di léemu nag moo gën Aliou jéem a ko laaj sax looy gént parce que nit kenn du ko topp ba mu sës wante dafa jàpp ne rek xëy na ay mbir la rek dafa war a léemu wala mu ñaan buy tëdd Mariam ne ko loolu laay def sax parce que gis naa ne loolu mooy li gën dama ko daan def sax mais des fois ma bàyyi ko xam naa su ma ko bàyyee nag ci lay gént yu bon yooyu Aliou daal di koy defal ne ko loolu coono la rek journée bi ni ngay sonnee ak mbiru famille activités yi yooyu mooy tax mu ne ko sesee xam naa loolu la kay loolu moom comprendre que ne naa loolu la waaye Aliou moom jamono yooyu moom itam ay moroomam yi nga xam ne ñooy xale yu góor yi mu doon fréquenté di ànd ak ñoom nga xam ne à part Mariam mi mu nekkal couple am na ay copains yoo xam ne ay góor lañ ñoom la doon faral di toogal di waxtaan ak ñoom mais dafa remarqué benn affaire daal boo xam ne li ñuy wax rek àndandoo day wàlle moo tax mu doon invité sax di jotaay ak ñoom yenn jotaay yu yàgg yi ndax ay copains lañ ñoo bokk koñ et puis ñoo màggandoo ñoo bokk nekk université am na ñoo xam ne sax ñoom nekkuñu université seen koñ lañ nekk mais dafa leen di faral di fréquenter ñoom ñuy ñëw këram di ko fréquenter lu bari. wante dafa am lu mu seetlu ci ñoom loo xam ne moom rek moo ko seetlu ci mbooleem ñoom ñi nga xam ne ñooy gang boobu di ànd mooy dafa seetlu que ne ñoom waxtaanu jigéen rek mooy seen waxtaan. seen àdduna yëpp li ñuy waxtaan ci wàllu réussir sax bariwul
waaye jàpp nga booy bi jël nga booy bi waaw gis nga booy bi moroom bu sànq gis nga ko waaye ana sa booy bi ñun daal booy bi rek xale yu jigéen yi rek booy bi gis naa ko dem saa yow yambar nga yow tàppet nga da ngay xof da ngay ragal yow booy bi jëloo ko jël nga ko ñun daal yooyu rek la ñuy waxtaanee nga xam ne seeni portable ay photo xale bu jigéen bi ma nekkaloo nag ba ñu nekkee jour 31 ba nii lañ def ak naa lañ def ak nga xam ne daal mbirum sexe mbirum jigéen yooyu rek moo nekk seen bopp ñun daal mbirum sëy rek yooyu moo nekk seen téléphone ci la ñuy waxtaanee mu gis nag moroom moom yëpp loolu bokk na ci li leen tere réussir ci seenum njàng ñu demul université looloo leen tere dem université ña nekk université itam looloo tax mënuñu am ay notes yu baax ngir am licence day jafe ci ñoom loolu nag Aliou seetlu ko Aliou li tax melul comme ñoom mooy dafa am xarit bu extraordinaire mooy Marème mbirum sëy ak fànn woowu nekkul ci boppam maanaam moom Marème yàlla daf koo teel a dimbale moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo am chance su juddu seen papa ak seen yaay daal nekk nit ñu yaru ba noppi daal di leen bëgg nekk nit ñu baax ñu yaru ba noppi bëgg ko lool mooy ñi nga xam ne ñoo bëgg doom ba noppi yor jikko ju baax nekk ay yarekat nga xam ne baayam ak yaayam dañoo futteeku ci moom depuis mu amee benn at ba ni mu amee ñaar fukki at yu tegal nekk nekk jeune moom Marème amul fenn wala lenn lu muy def mu ëmb baayam wala yaayam nga xam ne toujours ay parents ñoo ngi koy surveiller di xool ci lu muy nekk bi mu demee ba màgg nag ba am ay rakk ba am ay doom baay ci la ko baayam bàyyee ak liberté am fekk jikko yi ne ci moom ne na ci moom ba pare moo tax moom àddunaam yëpp wàllum relation yu rafet maanaam say sœur ak say frère nooy nekkee ñoom ak nooy développé ci sa wàllu njàng ak sa wàllu liggéey yooyu rek a nekk ci boppam nga xam ne mbirum sëy ak yooyu sax newul ci bopp bi nga xam ne benn nit bu mu bëgg boo xam ne am na pour dund ak moom li nga xam ne mooy amour kenn la mooy Aliou léegi jikko yooyu ne ci moom nag moom la def ci Aliou parce que Aliou itam su amul woon ku mel ni Marème mën na mel ni moroomam yooyu donte baayam kilifa la nit ku baax la ku ñëpp respecté la loolu tax na muy gën a bàyyi xel waaye teewul Marème daf ko gën a éduqué teg ko ci yoon bu baax loolu nag yaay Aliou ak bàyyi Aliou yëpp xam nañ ko ci Aliou moo tax ñu gën a focus ci diggante Marème ak Aliou waaye nag li ñu ci soow mi mooy àndandoo day wàlle Aliou ci boppam dafay tëdd te am jaaxle waxtaan yi muy waxtaan ak ay copains am di def jeexit ci xolam ak ci xelam moment yi nga xam ne nekk na góor nekk jeune yaramam di laaj li nga xam ne mooy sëy mooy mu nekk ak soxnaam te takkagul soxna waaye toll na ci projet mariage na am na ku mu bëgg a takk moment yooyu nag jigéen dafa am sensu moom bu xamagul góor rek fekk xamagul góor rek yooyu mën naa bañ a nekk problème am mais góor moom même su xamagul jigéen su ci tollee rek day am yëg-yëg yu doy waar yoo xam ne daf koy yëg rawatina bu demee ba tëdd nag nga xam ne nelaw rek moo ci des moo waral ñu bari di faral di foowe seen bopp bu ñu amul sens amuñu taxaw rek dañ fay jaaree sànku léegi nag Aliou problème bi mu am mooy xel mi dafa commencé na ci mbirum sëy ak mbirum jaxasoo yooyu nga xam ne moom lay jaxasoo te loolu yëpp moo ngi ko tàmbalee jëlee ci ay xaritam da koy obligé sax muy jël téléphone am di dugg ci yenn sites yi di xool wala muy xool yenn yi mais su xelam demee ci Marème rek day rus day daal di fayaat téléphone am di nga ni moom rusul sax yàlla waaye Marème lay rus kon sunu borom lu ne rek ndeysaan da koy jaarale ci nit te xalaat Marème jikko yu rafet yi ne ci moom ak éducation bi muy def ci moom day tax Aliou day reculer ñemeetu la xóotu ci mbir yooyu waaye day toog daal di bankalu mel ni daal yaram bi dafay yëg li nga xam ne mooy sëy noonu lay fanaanoo bu bët set jot loolu nag tax na relation ak Marème tàmbalee gis ay changement tuuti mooy dafay gis ne Aliou léegi élève mi waxtaan ak Marème ci mbirum njàng mi ak mbirum étude bi ak seen avenir mais dafay focus di tooñ Marème naan ko yow tey da ngaa belli sax li nga sol ni nga moolee ni nga nàngamee commencé dugg ci ay détails yoo xam ne Marème day ree rek ne ko merci beaucoup lépp yow la nangam Marème sax comprendre lan moo ne ci Aliou mais d'après xel mu yaatu mi mu am moo ngi gis ne Aliou daal y'a quelque chose am na ay mbir yoo xam ne tàmbali naa ne ci moom te newul woon ci moom wante day bàyyi noonu rek xëy na daal yëfu góor la rek mu comprendre bàyyi noonu waaye Aliou moom dafa commencé am xol bu naqari ci Marème parce que daal bu soñoon Marème day nekk jigéen boo xam ne femme facile lay doon jigéen bu yomb nga xam ne day comme bëggul a njaalu bëggul a taxawaalu te bëggul ko xamal te Marème mooy benn nit boo xam ne am naa ak moom relation te ay parents nangu nañ ko mu bëgg sax balaa ñuy marié man ak Marème ñu seq nangam
même bu ñu deful rapport tamit ñu foo nangam yooyu la tàmbalee dugal ci bopp bi wante nag ñu gën ko ci dimbale ci conseil yu bon yooyu mooy xaritam yi nga xam ne ñoom la faral di nekkal ñoom la ëpp lu muy nekkal ndax ñoo bokk benn koñ te ñoo yorandoo mais nag attention foofu njumte bu rëy dafay am gis nga ki nga bokkal koñ ngeen yarandoo ak ki nga xam ne li ngeen a nekkoon xale ànd di foofu xale ay galantoog ay yu bëree bëri yooyu nga xam ne moom négligence su parents yi la ndax ñoo waroon di saytu loolu te saytuñ ko waaye boo màggee nag ba xàmmee xam lu baax ci yow ak lu bon ci yow éviter la fréquentation yooyu ak lu ngeen yàgg mauvaise fréquentation la parce que yarandoo bi du dara bokk yaroo ak bokk judd ci benn kër bokk judd ci benn famille loolu yëpp du dara loolu li muy tekki rek mooy que mënul ñàkk nga am ñoo yarandoo mënul ñàkk nga am famille parce que koo gis am na famille am nañu koñ bu mu dëkk am nañu yarandoo loolu ñëpp ko am mais taxul ne da ngaa war a ànd ak ñoom taxul ne da ngaa war a nekk di xaritoo ak ñoom wala nga leen di déglu ñu lay conseil parce que bokkoo ak ñoom li ñu gëmoo ko te ëllëgee nañuy mel ëllëg bëggoo mel comme noonu kon yow yaa war a dugal sa bopp say propre engagement di jël sa engagement bopp boo xam ne moo lay may nga xool tànn ñi ngay fréquenter ñi ngay àndal même am na nit yoo xam ne en ligne yi rek mën ngay déggante ak ñoom ci téléphone du ngeen gisante yarandoo leen bokk leen koñ bokk leen dara mais nga jëflante ak ñoom xam ne ñii mën nga jëflante ak ñoom te li nga bëgg ci communication ak ci développement mën na nekk mën nga di waxtaan ak ñoom toujours di communiquer ak ñoom nga ciy jariñu te loolu doo soxla sax ay tooga ak ay xarit ak ay àndandoo ñi nga xam ne nag ñoom nga bokkal koñ muy àndandoo ay xarit yi ñooñu moom li ngay seq ak ñoom mooy seq ak ñoom jàmm foo leen rombee nuyu leen suñu xewlee yëgal la nga dem soo xewlee yëgal leen ngeen di dem lante bu rafet mais quant à say mbiru bopp ak say couple ak say relation nga génne leen ci bañ set parce que bokkoo leen gëmmiñ ndeysaan loolu nag moo daloon Aliou Fall doomu monsieur Fall li muy baax côté boobu naïf na ci ñàkk na bàyyi xel ak rafet njortu ba doomam tàmbalee am ay mauvaise fréquentation waaye jamono boobu xale bu jigéen bi nga xam ne mooy Bella moom noppaluwul te tàyyiwul benn yoon ci dox digganteem ak xale bu góor boobu di Aliou ba am ko loolu taxoon na numéro bu mu jël ba message ci Aliou su demee ba xam ne Bella muy wax ak moom daf koy bloqué waaye moment yi ñu toll nag mel na ni loolu ngi tàmbalee jeex Aliou xalaatul benn yoon di nekk ak Bella boobu nga xam ne cousine Marème la maanaam doomu bàjjanu Marème la waaye bëggul Bella di nekk ak Bella ba Marème di ko yëg mu yàq seen diggante waaye teewul nag mu ngi tàmbalee def xelam nànk ci Bella ci provocation yooyu nga xam ne Bella moo ngi ko doon provoqué ndax léegi Aliou commencé naa am yeneen i yëg-yëg yu bokkul ak yamu daan am jamono yooyu Marème moom ci kër gi ginnaaw guddi googu mu amoon ak Bella bi mu jàllee guddi gi ci topp Marème dafa décidé woon tëdd ci salon bi muy insister waaye mu xalaat ne su defee loolu Bella dina comprendre te bëggul lu ñaaw mu obligé daal di ne ko Bella bàyyi ma tëdd ci suuf ndax comme maa ngi jël samay garab damay bañ ma wàlli la sibbiru Bella ne ko loolu amul problème ci suuf tamit neexul la tëdd nga xam ne Bella dafa obligé daal di jël mbàjj yi lalal ko defaral ko ba mu jekk Marème tëdd waaye Marème guddi googu dafa léemu jàng ayatul kursi yu léemu ay léemaayam ma noppi daal di tëdd mu sentir que ne nag léegi amatul benn jafe-jafe par rapport ak yi mu daan gis ak yi mu daan gént muy dund ci jàmm ak ki nga xam ne mooy Bella amuñu benn jafe-jafe Bella li na ci xelam ak li na ci xelam kenn mënu koo xam mu nëbb lépp daal di bàyyi mu sedd continuer di dund innocent boobu muy dund ci kër gi bu xëyee dem jàngi bu wàccee ñëw kër gi ñëpp jàmm la seq ak ñoom kuraak ñoom dabaak xale yépp ba ci ki nga xam ne mooy rakk Marème bi di Ndey ak Omar ñëpp jamono yooyu kër gi dafa dal amul woon benn jafe-jafe waaye ki nga xam ne mooy bàjjan Awa léeg-léeg mu jël téléphone am daal di woo doomam Bella daal di koy seet daal di ne ko noo def mbaa yaa ngi ci jàmm mu ne ko maa ngi ci jàmm mu ne ko ana waa kër gi ku ne mu laaj la ku mu laaj rek Bella ne ko moo ngi fi moo ci jàmm mu toll ci Marème daal ne ko ana sa njaati gi nag Marème moom mu ne ko moo ngi fi de def dara de moom may jàppale de mu ne ko xam naa ne moom côté boobu amu ci problème moom ngir taxaw la rek ak wane ne moom sa waay la daal da ngeen di ànd yéen a ngi ànd amu leen benn jafe-jafe wan loolu baayam loolu moom professionnel la ci. Bella daal di ree ne ko yow yaay jaaxal nga ma bàyyil Marème sonal nga Marème de
mu ne ko daal moo ngi ci jàmm daal mu ne ko waaw moo ngi ci jàmm mais nag fan yi moom dafa am lu ma remarqué ci moom nee na dafa siburu parce que du nangoo bokk ak man lal bi dafay lal di tëdd ci suuf nee na dafa siburu te bëgg maa wàlli siburu bi noonu mère Arwa ne ko moo xam de siis doo nga ko jàpp xolam moo tàlliwul ci li mu bokk ak yow nekk dafay def semblant rek naa fekk rek ak hypocrisie moo ko jàpp waaye li muy def gëmu ci dara bu sañoon doo bokk ak yow sax néeg bi di tëdd waaye amul benn problème yow bu defee loolu bu ko sax faale yow defal li nga war a def rek da nga bàyyi sa xel bu baax ana sa waa ji nag yaa ngi koy dégg mu ne ko kan Aliou mu ne ko waaw mu ne ko Aliou day gëj ñoo déggante Aliou daal yaay ay mbiram moom faaw nga jàppale ma ci bu jëree sax nga dem ci sëriñ ñu liggéey ko wala dara parce que Aliou message numéro bu téléphone bu ma jënd message ko ci mu bloqué ma lu mat 5 numéro xaw ma lu ko ëpp yoo xam ne su ma jëndee piis message ko ci soo xamee ni man daal daf may bloqué man daal loolu jaaxal na ma yaa ji ne ko lépp Marème moo tax Marème dong moo tax moom lay ragal di ko sóoraale waaye Aliou bii du la bañ yow daal fexeel ba nga gisante ak moom waxtaan ak moom wax ko li ne ci yow su la nangulee baax na su la nangulul nag li ci des moom naa ko gérer sama bopp mu ne ko loolu nga gis mu ne ko waaw loolu laa gis mu ne ko léegi bàyyil kon su ma paree dinaa wàcc ci suuf ma xool borom boutique yi ma jëndaat fa beneen pièce ma monté ko daal di koy message ba xam lu may wax yaay ji ne ko yow jigéen nga xoolal foo koy jaar rek ba am ko yaay xool feem yoo koy jaar rek ba am ko soo ko amee amul benn jafe-jafe ndax Aliou doomu nit ku baax la te daf laa war a takk te man yéene naa sigg ci digg dëkk bii sa kanamu samay noonu waaw commencé nag di wax ay affaire am Bella ne ko baax na amul benn jafe-jafe Bella daal di appliquer li ko yaayam wax jour boobu ci ngoon gi nga xam ne jàngul deful dara dafa wàcc ci suuf daal di doxantu dem si benn boutique jënd fa benn pièce expresso daal di koy monter ba mu monter pièce bi mu jël téléphone bi daal di message xale bu góor boobu di Aliou daal di koy bind ça va daal di koy bind CV mooy ça va Aliou daal di koy répondre automatiquement fekk boobu moo ngi en ligne di connecté wu daal di ne ko oui ça va c'est qui Aliou daal di koy bind c'est qui mu ne ko c'est moi mu ne ko yow la kan daal di insister parce que Aliou boobu xalaatul ne Bella la dafa yaakaar ne ku ko doon envoyé message juum la rek Bella di wër-wëral naan xel mi naan waa man su ma ko waxee man la Bella daf may bloqué waat rek te mu ko dawloo ba ci kanam rek mën a jël temps tuuti waxtaan ak moom loolu ki nga xam ne Bella di xalaat loolu Aliou daal di koy bindal ne ko soo ma waxul yow la kan fii ak 5 minutes dama lay bloqué noonu Bella ne ko teg maa bañ a bloqué xamoo kan la nga di ko bloqué mu ne ko kon wax ma kan la yow la kan ak fan nga jëlee sama numéro Bella daal ne garaawul soo bloqué ma dem jëlaat beneen pièce rek xëy na su demee ba sonn dina arrêté affaire yambara mi muy def nii daal ne ko c'est moi Bella Aliou ne ko enfin daal ne waaw kay yow wër naa sa numéro ba sonn mënuma ko am te xaw ma kan laa ko war a laaj pour mu jox ma ko daal di koy bindal loolu en wolof ne ko su wër naa la fu nekk pour am sa numéro te xaw ma kan laa koy laaj pour mu jox ma ko rek Bella daal di toogaat daal di ne wow bii changement gën a gaaw Aliou kañ la intéressé wu ci man nii daal ne alhamdulilahi rabbil alamin sama yaay de conseil yi ma conseillé baax na daal ne ko oui ça va bon kon da nga doon laaj sama numéro pourtant mënoon nga ko laaj Marème de Aliou ne ko yi wóorul Marème dafa fiir su ma ko laajee xam nga ne day indi ay problème te bëgg moom mu xam sama diggante ak yow rek Bella daal di teg téléphone bi nag daal di téye gémmiñ gi daal di waaw Aliou kañ la accepté nekk ak man ba naan sama diggante man ak yow ak Marème day fiir mais Aliou est-ce que nekkul di ma pièce lii mënul nekk waaye nga xam ne affaire boobu gëmeewu ko noonu mu gis na nag Aliou moo ngi intéressé wu ci moom loolu nag Bella gëmeewu ko woon nag buntu nag moo ngi bëgg a ubbeeku cëy yàlla yow Marème jàngaare Marème jëmba ñaaw way naa laa jaay ni yow Marème kuy sa baay man ko doy mooy sa maame